Serigne Touba mas naa wax soxna Fadja ni ko soxna Fati lixlaas gàtt na waaye gàttul ay mbir dal ni ko su ngeen demee ci guddig ajuma ginnaaw bu ngeen jullee gee ba noppi def leen fatiha ba mu yegg ngeen julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama jàng ñeen fukki lixlaas julliwaat ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama dal di wax ni jàngal naa ko jullit yi faatu yépp ak yiy dund yépp ak ñi juddoogut te suñu juddoo nara doon ay jullit daldi ko su ngeen defee loolu jullit ba njëkk a faatu ba ci ba mujj a faatu ku ci ne dana am yoolu ñeen fukki lixlaas te ku ci def loolu ba dem yowmal xiyaam Serigne Touba nee na loo mënoon a siq ak doomu aadama yi bu la doomu aadama bëggee téye sunu borom moo ko naan bàyyil kooku mu dem ndax dañ ko mbaa yàlla ndax kooku kat dafa farlu woon bay may ñi mu nekkal di yóbbante ñi fi bàyyi ko di batale ñi dikkagul